motax mané man Macky Sall lay waxal xam nga suqam yépp ngi genn di wax ku nek di yox di saga man duma sen morom ñen ñi mat lañ ma bay way duma sen morom ndax fi ma tollu tolluñu fa suñu gennon tay ñetti Sénégal duñ lan top ben Sénégalais nawlowu len ndax sen ñak yar ak sen ngeen djegal ma ci terme bi xamal man sen baye bi len yoni di Macky Sall mom la moy sama interlocuteur candidat la may candidat 24 février inshallah dinañ ko duma jere ko fimu ne kon lamay wax Macky Sall man moy bu yaakaare ni ay intimidation parce que Macky Sall Sénégal yépp tek nañ sen beut ni nit ko xamné la dafa violent nit ko xamné bo xamné nit biñ ko denk mo waral ko ci ce que nous pour défar réew mi pour améliorer situation Sénégal lenn rek la koy jëfëndiko moy ku d'accord la mom mu dal sa kaw gis nañ ni mu def Khalifa Sall gis nañ ni mu def Karim Wad gis nañ ni mu def ni muy def nit ñi dem rek manifestation bi amone gis ngeen ko mi ngi utiliser justice administration mi ngi utiliser service de renseignement yi mi ngi utiliser ay ministres privés lepp pour fogg ni mën na fokkatal Sénégalais ba kenn dootul ñëmé wax mais s'il était intelligent dina xamni depuis 5 ans yi man ma nek ci politique lu ne def nañ ko pour portal le lendemain suma génné wax mu gëna forat parce que Macky Sall touti na trop ci xëbël mi touti na ci trop man ku ragal mënuma tité ba tax ñu né dossier Mariama Sadji ci katanu yalla dinañ ko top ba mu jeex ñu ngi koy wax procureur bi mu jël nga xamné dootul procureur de la république dara suñu koy tuddé non waye procureur de Macky Sall nga xamné mo koy déflo bi mbirum Mariam Sadji amé dafa gawantu taxaw def conférence de presse né mbir mi du mbirum politique yow enquête amagul bu bégguñu sax enquête ñi nga xamné mom lañu yaakaaroon ni mom la jappagum ñen won ñay daw yow nga am sañ sañ ñoo taxaw ni du mbirum politique ci jigen jo xamné dafa paré nitim politique chaise yi mu andi won diko delo keureum fokk lañ ko fekk bum lolou li xel di gëna japp moy munu ñoo dékkali politique bi ak mbir mom ñu ne ko nak bu ngeen yaakaar ni mbir mi sul ngeen ko nak ngeen sen bop bu soobé ki bi nañ ko top ba fi mo reey bu dul légui gannaaw février bi nga xamne mom daanel nañ ko jëlé ko fi mu ne dinañu def lo juste liggéey bu mu wara def bañu xam lan mo xew exactement non lañ ko topé ci mbirum tay ci ñu defoon fi da di ci gëna tiss moy tay suñuy alkat yi nga xamne ñom ndey ji xeex lañu waron doon njabote ñep ñom lañuy jël di len def lo ay liggéey du non ndax alkat yi yoni won ñu dem suñu représentant bi leen ñaan diko laaj fiche de parrainage jugé ci lool dem sulu siège jugé ci lool dem sama kër yaay alkat yoyu ñu dañ leen identifié gëna bu ñeen identifié dañu déposer une plainte suñu avocat maître jaaji top dossier bi jël huissier dem ba gendarmerie wax ak ñi mu wara waxal def consigner ko ci PV huissier ñu déposer une plainte ba def nañu procès ba paré ba le 6 février bi la wara doon délibéré motax mané wa passé fi ñom ñep 6 février dañu dem tribunal li ci gëna ñaaw nak moy dañuy utiliser ño xamné lolou du won sen liggéey ta sañu ño bañ bu ñu paré sacrifier len ndax biñu démé mom mi ñu identifié won gendarme bi am lool sañ sañ wax parce que ay supérieuram ñu koy tek pression ba tax ñun topuñu ko dara ñun principe lañ doon dax suñu rak la motax ñu ñëwé dañu laaj France symbolique le juge di def nak mom moko xam mais li leer ba leer moy Macky Sall message yiñ ko bëgg envoyer à travers ça ba ci li xew barki dem ñu yoni ay say ñu tok su doon ñëmé nañu sax parce que ñu suñu siège suba ba guddi day fess del ak jeune waye xaar ba 2h du matin nga xamné ben vigile mo fa néwon ak ñaari xalé fa néwon permanent nga yobbu ñu nga yoni 10 personnes ñu yor ay jaas ñew dugg ci siège menacé nañ ni siège yi ak télévision yépp nga toj ko ça c'est des actes lâches ta amul ku ko def ku dul ñom ñoñu parce que ñi ñëwon dañu ne ñom ci Abdoulaye Diouf Sarr lañu bokk té lu jitt lolu 1 heure de temps wala 3 heures de temps avant dem na di inaugurer suñu benn permanence nekk yo mom Abdoulaye Diouf Sarr dafa yonni ay nitam ñu taxaw fofu naan man lañu yox xam nga lolu ñaar yoy su amé rek mëno ko tekkal ba tax nak le message qu'on a envoyé à Macky Sall moy bu yebbo mu délo ci xalam mom tuti na trop ci xebal ni numu gëna def rek
nous gagnons avec une détermination, nous gagnons jamais avec nous, nous gagnons avec nous. Tout le monde nous touche. Tu as la commission bancaire. Pas d'amener l'olympique pour aller là. Man, comme que l'assemblée sale, qu'on fait un nec qui est un député au camp. Comme une belle niveau. Comme une sacrée niveau pour nous. Y'a pas de niveau, nous nous mousse. Bayak sama campagne dañuy paraf paraf suñu bëggé commission d'enquête parlementaire sati gi fi am ci suñu pétrole bi dama bind ci livre sati gi fi am ci suñu marché public sati fi am ci mambay ña 29 milliards nga xamné yi wax ni rapport IGE la liñu sacc ci réew mi ay milliers de milliards ay rapport IGE rapport pour des comptes assemblée nationale musse yeungal man dans ce dossier là man ma bind procureur xam nga ko bind procureur commission d'enquête parlementaire amatu fa parce que commission d'enquête parlementaire su paré day dem joxe procureur wala kon yi ñu def ay yefu tapalé la fokk ni mën nañu yaax sama campagne man dama leen koy jour ndax xawma jot je suis candidat dans une semaine élection est commencé duma leen uyu duma wax ak ñom man procureur lay uyu sa su yak d'accord rek ubbi sama plainte bis bu ubbé sama plainte rek da dem ba fofu ne ko Mamour Diallo ak ñi mu andal sacc nañu 94 milliards je l'ai dit et redit sama meeting samedi passé rek place de police wax na ko def nañu seen montage te c'est pas du coulette nak ndax yag nañu sacc Mamour Diallo ay rapport IGE épinglé nako mi ngi fi ci titre Bertin ay sacc nañu ci lañu dëkk sacc nañu 94 milliards réew Sénégal naxanté ak ab banque ba banque bi fay leen 46 milliards su du doon sama plainte bi ma déposé reliquat bi fay nañ ko bu yàgg loolu la ñu bëgg ñu bokk ko delloo ko askanu Sénégal te loolu du dossier assemblée dossier tribunal la te man saisir naa procureur su procureur nag Macky Sall ne ko bu ci wax bu ci tudd parce que mi ngi protéger ay nitam loolu suñu yoon nekku tukki ñoom ak askanu Sénégal la moo askanu Sénégal seen i sàcc ngi noonu sàcc nañ seen 94 milliards te su doon li ma wax du dëgg dañuy dem porter plainte waaye déggoo ko porter plainte.